waaw ndeysaan bi nga xam ne dégg nga jóge na Sokone léegi sine wayde ɓe gar ne ref na manne Sokone donc ne kay ngel mo ne monsieur le maire de la commune de Sokone les de parti dimanche le famda de parti tan ko sama mu ngi ñëw sama mu ngi ñëw sama mu ngi ñëw amateur sant nañ leen gërëm leen sama mu ngi ci waykat yi sant nañ leen gërëm leen waykat yi ak ñi nga xam ne nag ñoo yor lépp technique bi muy CNG sant nañ leen bu baax a baax gërëm leen ñi wax ak yàlla jàmm yàgg yàlla mottali lépp vraiment jërë ngeen jëf yàlla def jàmm kon monsieur le maire de la commune de Sokone moo yegg si noonu ñu waykat merci mbër bu yegg te bëgg a bëre drapeau tey kaay bindu mbër yi nga xam duggaguñ dugg si leen ñu ngi ci quart de finale. Thank you.
poids yaa ngi yëngu nee nañ boole tirage Biram bi si na ko koy Biram moo si ambiance ba waaw lii mbërum cosaan moo ko doon def teew si jagle waaw jëlal su teew si na may ambiance moo ko mag waaw jëlal su teew su la may ambiance waaw doomu jagle gi l'avancée de jagle waaw as ne la kii li muy def mbërum cosaan moo koy def fecc yëngal mbaga ya jëy jom soom waagu kene fela waaw ndeysaan dana naam pel gen rek Arara
gaa ngi xool